ko ci suñu borom ngir mën sëñ Tuubaa ma nekk ab léegi katam mu ne suñu borom dafa xool sama xol ma gën a bëgg yàlla ci jaam ñëpp gën cee bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xool mboolem ñi daan liggéeyal Moustapha ku nekk am loo bëgg ñi ragal sawar ñi bëgg darajey alaxira ñi bëgg mën a ramu bu ëllëgee ñi bëgg darajey adduna ñi bëgg mucc adduna ak alaxira ñenn ñi adduna képp tax leen a jóg ñi alaxira képp ñi boole adduna ak alaxira di ko wut ci darajaat nee na mu ne man nag daani ila madhi nabi hubbu zaatihi daani li aqdaami nabi hubbu zaatihi man bëgg jëmmi rasulullahi moo ma xëcc ngir ma di ko liggéeyal moo ma xëcc ngir ma di ko tagg waaye soxlawu ma ci genn fay yàlla ne ko yow mi ci soxlawul dara yaa gën a yelloo li ci gën a kawe moo tax mu ne waxaadali maa laa yakunu li bashar mawlidu afdalil baraya min bushar mu ne yàlla wammatal na ma ci gën a jamono ngeen ji mi def mbégte moo xam ne laa yakunu li bashar benn bashar du ko am bés ci man képp maa ko am maa ëpp la ci Moustapha ku dul man te loolu moom leer na ndax demaguñu àllaxira waaye àdduna kenn ku nekk xam ne sëñ Tuubaa ëpp la ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma amaat ñetti bayit yu ma la laajaat maddaliyal xaqul mubin maa lil bariyati yabin wa maa li gayri laa yabin min busharin wa niami waaw ci xéewal ak mbégte yaquudu lii kun fa yakunu xaaji minka bila xiqdin wala tahaaji aataytani aljamia duna salabi wali taquudu su la waxta talabi ñetti bayit yooyu laa lay laajaat waaw bu njëkk ba madda waaw mu ne yàlla mi nga xam ne mooy ak dëgg gu bér alxaqul mubin allahu alladi alxaqul mubin madda li alxaqul mubin mu ne yàlla mi nga xam ne mooy ak dëgg gu bér tàllal la ma maa loo xam ne lil bariyati yabin yabinun lu leer la lil bariya ñeel mbindeef wa maa li gayri laa yabin ak loo xam ne ku dul man xam ko yàlla may na ma may goo xam ne mbindeef yépp xam nañ ne man sëñ Tuubaa maa am may gii mu ngi nii man dong maa ko wéetoo may ma nag loo xam ne meneen mbindeef xamu ko ku dul man doo yàlla doo lay lënd na wa maa li gayri laa yabin min busharin wa ni'am ci mbégte ak xéewal nag yoo xam ne kenn xamul nu mu toll laa tox sa wala yoo aat nit ñi liñ ci xam lañu xam liñ gis lañu gis la ja des lënt nawe ba ca topp yaquudu li kun fa yakunu haaji waaw minka bila xiqdin wala tahaaji waaw kenn dootu ko bañ mbaa nga di ko iñaane ba loolu di ko gàllankooral yàlla moo wom mat sekkere kun fa yakoon boobu nga xam ne lu mu bëggati bu ne nekkal rek loolu nag bayit ba ca des aataytani aljamia duna salabi wali taquudu su la waxta talabi mu ne suñu borom aataytani aljamia duna salabi yaa ma jox lépp te dootoo ko nangu wali taquudu su'la dikkal na ma wa taquudu dikk na lii ñeel ma ak su'la la ma doon laaj yàlla jox na ma ko waxta tola bi ca waxta wa ma ko laajee ba ma sallalee rek la ma ko jox te lépp la ma jox te dootu ko jële allahu akbar te lépp la ma jox te dootu ko jële nañ ko mën a déggee loolu waaw lu bari la ndax am na beneen bayit bu ko gën a leeral aljamia la wax waaye bi mu waxee ne nag malaka nii dunya wa uxra samadu maa andahu lextaaruhu mamad yàlla may na ma àdduna ak alaxira maa ko daal dina yonent bi moo ma ko tànnal ci sama loxo ndi bañ gaa yi seenu dégg gàtt ñu gaañ yonent bi moo tax yàlla bind ñëpp ci darajaam la leen binde keneen ku dul moom ci zahir bu ñëwee taxaw ne maa moom lépp déggin yi dana xaw a diis mu ne nag yonent bi moo ko tànn ci loxo yi ndax yonent bi suñu borom dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadis xusi ne ko wa izzati wa jalali wala salaku ilayhi kulla tariqin wa staftahu li kulli babin maa fataxtu lahum xatta yatu xalfaka ya muhammad bindeet yi ma sàkk yëpp bu ñu sóobandoo woon ci mbooleem yoon yi ma sàkk fëggandoo mbooleem sama buntu yi bu ñu dikkul ci sa ginnaaw yow rasulullah du ma ubbil kenn maa fataxtu la du ma ubbil kenn loolu la yonent bi moo gi yàlla moo giñeel yonent bi ne ko wa izzati wa jalali maa ngi lay giñeel ci sama tedd ak sama màgg man yàlla ne walaw salaku ilayya kulla tariqin bu ñu sóobandoo woon mbooleem yoon yëpp jëm si ci man waftaxu li kulla baabin ñu fëggandoo sama buntu yëpp maa fataxtu lahum du ma leen ubbil xataa yatoo xalfaka yaa muhammad lu dul dañoo jaar ci sa ginnaaw nga ñëw jiitu ne koŋ yow rasulullah moo ubbi may gaa yi ku la teggi ñëwal boppam bu bëggee du ma ko jox dara men num Sëriñ Tuuba moo ma sa am tawhid bu ko jësu mu dem ci yàlla te dund yonent bi ndax dafa wax ne dalani allahu ala allahi bila taxarrurin wa umri taqabala yàllaa ma tegtal yàlla bila taxarrurin lan loolu mooy lan léegi-léegi nga gis gaa yi sóobu yoonu yàlla seytaane feeñu leen léegi nag yooyu mooy muskila nga xam ne lu mel ni leer la leen di niite Cheikh Abdul Qadir Jilaani juróom-ñaari asamaaw la ko seytaane defaloon mu dàq ko ne ko yow doo yàlla mu ne ko noo ma xam ne mu ne ko yàlla buy wax ak ni ngay waxee da bokk yàlla buy wax sa kiir yëpp ay déggaloo te yow li ngay wax sama nopp yi doo nga koy dégg toppal sama kanam doo yàlla suñ subaa nag nee na yàlla ma xëccal boppam dalal ni allahu ala allah yàlla ma tegtal yàlla bila tagarrurin mooy xàll yoon wi dàq seytaane bu mënu faa jaar di ma woon dara disbal ma boppam ba ma egg ci yàlla ba ma eggee ci yàlla yàlla ne ma damaa si ñëw nag rasulullah contrat ne ko ku ñëw fii te jaarul ci yow du ma ko jox dara kon dellul ca moom ngeen ànd ñëw loolu mooy dalan yallahu ala muhammadin wa xaadani muhammadin li sammati dalan yallahu ala xayril wara wa xaadani xayril wara lisil wara mu door a del si waat nee na nag bi ma ànd ak rasulullah nag ba ñëw ci moom ñu ànd del si ci yàlla yàlla ne ma loo bëgg mu ne ko xalli nii rabbi xalli nii bil mawaya misla chinin min qabli mimi wa sini dama bëgg li ma fi indaale woon nga wekki ko teg ne def ma nag ma doon ab jant su ma génnee lu tàkkari na doon ab sondel ab foota lamp
akub ampul waaye man Sëñ Tuubaa moom naay jant bi nga xam ne jant bi léeg-léeg bëccëg nga gis ko fàtte ab lampam muy tàkk te du ko yëg sax ndax lu ko gën a leer daa tàkk ci kaw waaye jekk-jekk sa yow da ngaa fàtte sa lamp bi mu ne gisuma ko woon waaw jant bee tax bu doon guddi mu gis ko xanaa la mu wax ne xustu ridallahi wa ridwan albashir fi kulli ma kuntu lahu bihi ushiru waaw kaw nii xadimuhu ila aljinaani fu kulli shay'in daa'imum tinaani dama koy liggéeyal ci lépp lu mën a doon moo tax mu ne laq naa ngërëmul yàlla ak ngërëmul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lu mën a doon nag moo tax mu ne kaw nii xadimuhu ila aljinaani fi kulli shay'in daa'imum tinaani moo tax may ko saxoo ay xéewal nag du ma ko jeexale te mu ilaa yawmi din moo tax ci bisu 18 sawar bi mu wax ne la yenn lil xuluba wal abdaana man xaadali fi baladil buldaan yàlla wammatal na ma xol yi nooyal na ko ba mu nooy mu wammatal ma réew yi nag ci sama réew nga xam ne bis boobu avion yi fu am avion ci monde bi danañ fa tàkke wàcc Sénégal ñu wàññi billet yi te yoonu Makka fa loolu amul nga xam ne loolu mu wax ne itam lii qaada rabbi muxjilal qiyaami wa muxjilal jihaadi wa siyaami waaw ñiy taxaw guddi fanaane jaamu yàlla alxiyaam ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak saxaaba yi yonent yi sallam di xeex di def jihaad bi suuf yor vraiment yore ay jaasi ak xeej yàlla indil na ma lu leen gàcceel loo xam ne ku ca bëtum nit dal ca sama cër bii nga xeet la nga amoon te da nga naan kii lu ko may lii waaw maa laa yazaalu ajaba fii abadin li salihina nujaba u yëpp laa jaaxal mboolem koy jàmbar ci lislaam li ma am yéem na la jaaxal na la nu ñu mën a déggee itam zintu makatiba taduumu bayna al arshi wal kursiyi tam xul may naa waaw day far ay neen ay kàcc te xasida yi day wër aral sa kursi yi di wër foofee xasida yooyee nag sëriñ bi da koo taaral ndax tawhid bu wóor la ko binde boo xam ne yàlla képp tax ngir jëmmi suñu borom di ko defee foo xam ne kenn mësu faa taxaw di xalaat yàlla te yàlla képp tax moo tax yàlla nang ko moo tax mu ne taaral naa xasida yoo xam ne zintu makatibi moo tax mu taaral xasida yoo xam ne day wër aral sa kursi yi di baagante moo tax mu ne lisaanu zikriya wa shukri raafaha lil arshi wal kursi nuuran waafaha ida katabtu sa arshul baaxi wa sabbahat malaiku tibaaxi ida katabtu sa arshul maliki waxtazza bi tasbihi kullu malaki c'est Serigne Touba léegi benn béy rek mooy mujjee ñu jox si Cheikh awrasani llahu kitaballahi wa jumlatal kutubi bi hizbillahi waaw téere yëpp la doon jumlatal kutubi mooy al kutubu samawi kitaabullahi moom mooy alquran mi nee na doon na ko wa jumlatal kutubi bi hizbillah kuréelu yàlla gi téere bu ñu mas a indi doon na nga xam ne l'islam kenn ku ci bari xam-xam ba mel ni ci Amadou Bamba amul Sidna Aliyin mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ana madinatul ilmi wa aliyu baabuha te Aliyin moom li xam-xam bi bari maanaam isne bi Sëñ Tuubaa am nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko wax ne ko yaa ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan muniran bi iznillah iznullahi boobee moom la Aliyun am Aliyun ko bëri xam-xam na daana taxaw ci minbar yi di wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo yar daan tëdd ak moom daan na laal biir bi di wax naan haahuna liaabu rasulullahi haahuna ilmun jamm fii lor yonent bi moo fi nekk fii xam-xam bu bëri fi nekk di laal biir bi nii la daan def daan wax ne wala turuqu samaa'i aarif indi min turuqil ard kaw asamaan si laa gën a xam ci kaw suuf ngir bari xam-xam nga xam ne li ñuy wax astronome muy almun nujum da koo xamoon ba nga xam ne kaw suuf si daa asamaan si daa meloon ni moom ci kaw suuf nga xam ne fu mu taxaw dala naan fii boo fa yéegee am nay xur am ak i tund day mel ni ko koy gis ngir xam jaww moo tax mu daan wax kaw saw sa asamaan si laa gën a xam ci kaw suuf daan na wax naan salluuni xabla an tafqiduuni laaj leen ma bala ngeen maa ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga Aliyun Abu Talib mi ko jur ak Abdullahi mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abi Talibin Abdul Mutalib mooy seen baay léegi mu am beneen mbokkam bu ñuy wax Abbas doomu Abdul Mutalib la dafa jabootoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abu Abbas ne ko damaa bëgg nga dimbali Abu Talib daa jaboot mu ne ko noo koy dimbalee mu ne ko da ngay jël kenn këram ma jël kenn këram ñam dese mu man leen a dundal Abbas jël Jaafar ibn Abi Talib yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël Ali ibn Abi Talib daan tëdd ak moom ci benn la daan ko fanaanoo léeg-léeg guddi mu yeewu yàbbi ab lanci jox ko yonent bi yàbbi ab lanci jox ko Aliyun mu sàqami ko daal di koy wanaatu maanaam loolu jagleeg suñu borom la ci Fatima mi mu ko nar a jox leer googu mu ko koy jox mu delloowaat ko ca sitam yooyee ba ñoom ñëpp moom moo leen nar a jur nga xam ne mboolem surafa yi ci moom lañ nar a jaar loolu secret la yoo xam ne ba muy def loolu nit ñi xamuñu taxoon mu bari xam-xam ba daan na wax naan lawla an ashuqqa ala ummati muhammadin la hamaltu arba'una ba'iran min bismillah su ma bañu woon a sànjeel xeetu rasulullah danaa duy ci bismillahi rahmaani rahim muy al basmalatu loo xam ne ñeent fukki giléem bu ñu leen ko safee duñ ko attal waaye amul ci ndigal sañu ko Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ jox ndigal loolu doon la ko moo tax mu am xam-xam boobee ba nëpp nag jiw def loo xam ne ni Seydina Aliyun daan waxee ne suñ ma joxoon ngegenaay danaa ci toog
jël sama loxo dugal ko ci sama làmmañ junni bunti xam-xam ubbeeku ñu indil ma waa tawraat ma atte leen ci tawraat ñu indi waa linjiil ma atte leen ñu indi waa zabur ma atte leen atte waa ahlul quran jii ci alquran te duma gàcc ci benn masila Sëriñ Tuubaa doon na loolee looloo taxam mu wax naan awrasanillahu kitaaballahi yàlla doona loon na ma téere bi yàlla bi te mooy alquran wa jumlatal kutubi bi hizbillahi ak mbooleem téere yooyu nga xam ne mooy tawraat ak linjiil ak zabur ak yeneen kutub yi ci des yëpp la doon yaa waxam te fu mu ne nii tontu nga li ma la bëggoon a laaj xam nga ci sa daanee la wax bi rek li ma la bëggoon a laaj lépp tontu ko kii xam nga lan laa la bëggoon a laaj mooy lan mooy sëriñ bu mag bi ak sëriñ bu mag bi mooy kan loolu laa la bëggoon a laaj